aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara tey nag fi ñu taxaw nii mooy ci tool yi sëñ Cheikh Saliou yi nga xam ne moo nekk Lagane mboolem dongo yi ak soppe yi ak am na jàmb yi ak mboolem taalibe yi yëpp ñëwoon fi tey ngir fas yéene barkeel ci li nga xamante ne mooy liggéey bi kon tey nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Cheikh Kane moom ñu fekk ko ci tool yi ci mbàcc mi ñu fas yéene ko laaj rek ban yëg-yëg ak ban gis-gis la am li nga xam ne mooy liggéey bi. waaw asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax liggéey bi de yëg-yëg gi ñu ci am rëy na ndax yàlla dafa dogal fii moom mooy suñu lépp ndax bi nu amee juróom-benni at lan ñu indi woon jox ñu Serigne Saliou yàlla dogal daara ji ñu nekk mi Lagane fii lañ njëkk a ñëw commencé sunu liggéey ci seen jaayante ci Serigne Touba ci Serigne Saliou ba ñu jógee fa dem xel kom ba yàlla dogal ñu dañ waat fi ba liggéey bi ñëwaat suñu loxo ñu dongay laxasaa yu Serigne Saliou loolu nag ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax di ci gërëm Serigne Cheikh Mbacké mi fi nekkal Serigne Saliou ak rakam sëñ Moustapha ba ci Serigne Bassirou ba ci sëñ Jiili ba ci sëñ Mourtala moom sëñ Saliou di siyaare suñu jëwriñ Serigne Fallou Kanji ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp di siyaare waa site bi mi Serigne Cheikhouna Diakhat ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di siyaare sëñ Mouhamed mi nga xam te ne nii moom di waaju baax la dañu posé question xam ne dañu yamal fa suñu kàddu ba mu yëkkatiwaat kàddoom rek ñu xam fu ñuy tontu asalaam. sëñ Cheikh jërëjëf fi ñu toll nii liggéey bi fan la toll mu mel ne biñ xëyee jublañ ci li nga xamante ne moom mooy mbàcc mi pare na fi ñu toll nii ñu ngi jëri li nga xam ne mooy gerte gi fas yéene koo def ci li nga xam ne mooy ay saako liggéey bi ndax des na ay fan wala tey ci la liggéey bi lépp di yem. waaw liggéey bi de moom am nañ yaakaar ni lii ñu jot a gis moom mel na ni bu ñu amee jumtukaay mën naan darañ fanaan tey waaye suba moom yaakaaruma sunu fanaan ci te yàlla nañu yàlla may jumtukaay yoo xam te ni nii danañ ci ko am tam teel a ñëw waaye bu loolu jàllee tamit wax dëgg yàlla nit ñi moom am nañ pastéef ci Lagane ji bu baax a baax a baax ndax liggéey bi moom wax dëgg yàlla kawe na sunu njort bu baax a baax kon yàlla nañ ci sëriñ bi doole dimbali daal ci liggéey bi ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko am nañ yaakaar daal ni moom du des dara incha allahu rabbi. mu mel ne liggéey bi tamit yàgg ngeen koo def ndax kuñ ne dongay tarbiya Xelkom yàgg nañu def li nga xam ne mooy liggéey bii nii ban organisation ngeen def ci liggéey bi ba bu ñëwee kenn ku nekk da ngay nekk fenn waar yi ba mu jeex tàkk lépp ngeen dajale ko ci ay saaku jëbal ko nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Saliou. waaw organisation bi mooy dañoo am commission boo xam ni ñoo jiite dongay tarbiya yëpp dongay Touba yi am ñu leen jiite ñu nekk Dakar am ñu leen jiite ba ci ñu fekk gox yu ne waaye juriñ général bi Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite donga yëpp sëñ Sohaybu Ndoy mi nga xam ne moo jiite dongay Touba yi moo ñu séddee fii Lagane gi kon nit ñi doxal ci programme yoo xam ne programme yu mucc ayib yoo xam te ni maanaam kenn ku ci ne bala ngaa jóge sa kër daayira boobu dañu xam fa ñu war a jëm et puis ñoo yor seen matuwaay yëpp ñoo ko yoral seen bopp sëriñ bi daal ak ñaan dong lañ ko sas lépp ñoo ko yoral seen bopp wàllum berne yi wàllum gasoil yi wàllum oto yi yëpp dong ya koy jaayante di ko jëfal sëriñ Touba dafa dëgg yàlla ku xam dongee laxasaay xam ne moom liggéey sëriñ Touba rek leen ñor ndax ban juddoo ba léegi moom lañ xam li ci gën a doy waar nag mooy ñii nga gis ñëpp ay xale rek lañ man loolu moo gën a yéem ci liggéey bi ndaw yoo xamante ne nii daal doo fi gis kenn ko xam ne mag mu am bi jaaw ndaw yu nangoo liggéey sëñ Touba di jaayanteeg sëñ Saliou tamit dëgg ci ñoom loolu lañ fi gis xéewal yi nag nu mucc ayib dafi am te ñoo ngi ciy gërëm sëñ Saliou bu baax ndax ab liggéeyam la te nag gëm nañ ni tamit ñun yemuñoo ak sëñ Saliou foofu ndax ku la jox añ nga añ jox la reer nga reer bu la diggee ndékk da nga ko gëm te gëm nañ sëñ Saliou danañu fay fii fay ñu fan jëm asalaamaaleykum. kon jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo xam naa kon ñu wàcc. salaamaaleykum mbokk yi ba léegi ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy Lagane 2021 te ne sëñ Ndiaga Sall ban gis-gis ak ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom mooy Lagane 2021 bi nga ànd ko mboolem dongay tarbiya yi ak soppeek am na jàmm yëpp fii ci li nga xamante ne mooy toolu Lagane 2021. waaw ginnaaw su ma nuyoo mbooloo yëpp di sant yàlla bu baax a baax dangay wax alhamdulilahi rabbil alamin di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ndax Lagane 2021 am nañ ci mbégte bu baax a baax li waral mbégte mi nag ay fànn yu bëri la muy yokkuteg mbooloo mi ak pas-pasu mbooloo mi ak nin jàppante ñëpp safoo liggéey bi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. mu mel ne mbooloo mooy doole gis nañ ko fii ndax mag ndaw ñëpp dañoo ñëw takku fas yéene waar ci li nga xamante ne moom mooy toolu Lagane ngi lépp mat. waaw loolu comme ni nga ko waxee rek mag ndaw xale jigéen ñëpp rek am nañ yëg-yëg joo xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek
lañ jàpp ne lépp ñëpp moom lañ war a def moo tax boo gisee kenn ak ñett ak naaf ñeent ak naaf ku ci ne sa passeport ni mu toll rek teew ni gaa yi liggéey bi ñu xëyee ci suba ak léegi daanaka daaneel nañ benn tool bi ba fi mu ne ba kaa jëri bu soobee yàlla balaa digg bëccëg bëgg nañ beneen tool bi ñu daaneel bu soobee yàlla. li nga oto yeeg yëpp yem na daal ngi ñu fas yéene aj li nga xam ne mooy gerte gi. waaw oto yi ñëw nañ te tamit ñiy jëri tamit am nañ parce que indi nañ saako yi tamit ñi ngi sol gerte gi macha allah liggéey bi rafetaay bi moom jéggi na dawa daal jéggi na dawa. waaw sëñ Ndiaga ku wax liggéey bi wax wàllum bernde yi bernde tamit ban tolluwaay la am ci li nga xamante ne mooy liggéey ndax gis nañ ne mbooloo mi bari na bari goo xam ne fuñ ne mbooloo rek ne ay bernde yi ban taxawaay ngeen ci am. loolu amaat nañ ci taxawaay bu yaatu boo xam ne boo gisee niñ kii dañoo jekkilaat suñuy toogaay nga xam ne suñu toogaay li nga jekkilaate dañoo yëkkalaat suñuy poos def ci lépp rek lépp loo xam ne day laaj dafa waral berne dañ koy indaale nga xam ne démb rek dañoo xoo rek dañoo rendi berne waaw xam nga yaa ma gën a xam dañoo ray nag defar berne yu baax jox ko taalibe yi moo tax da nga gis seen pas-pas loolu dafa feeñ ci tool yi sax da nga gis gars yi da nga xam ne ñun berne nañ leen daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu nag. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Sow donga tër bi yëpp xam ko te nag mu ñëwoon ci tool yi seet si donga yi liggéey bi naka la tëree sëñ Saliou boo ñu doon wax ci Lagane archives yoo xam ne xam nga ko fi lan nga ñuy wax. waaw Lagane day li nga xam ne xam naa ko fi ci Lagane benn dëkk gënaluma ko de moom Lagane waaye diiru li fi nekk nag liggéey nañ ko fi liggéey boo xam ne daa baax ci ak tabeem rek waaye réyalal na sunu liggéey gërëm na ngërëm lu rëy rëy ay yoon maa ngi ñi nga xam ne ñoo fi newoon ay nit jaar na ci man ay yoon mu gërëm leen ma joxaat ma ñeneen jaaraat ci man boo tam mu gërëm leen ay yoon loolu la ma doon doy waxtu wane nag dafa ma daan wax ne man da nga xam ne day ngërëm ba nga ko amee yàgg na lool ba may Moussa Diop ñoom de fekkoon na nga am ngërëm waaye li ma la téye nii damaa jublu nga xam ne liggéey bii may liggéeyal sëriñ bi ba fa man dee maa ñoo koy ànd ndax da nga ca féete wet goo xam ne du ma la mën a bàyyi ngay dem am na ñoo xam ne boo leen ñàkkoon da nga leen di wëri kon boo leen amee da nga leen di téye li nga xam ne moom laa fi neelan ñi ci dëkk bi nag nga xam ne jaar nañ fi ci ay nit li ma wër moom xam naa romb la ñaari junni moom waaw romb na ma ndax damay jox ñenn ñi ay tu tànk ma nekk ak ñoom ba ñu dem bay wat seeni sikkim ba mata yeewi ko mu yeewi leen ñenn ñi dem ba nga xam ne dogal baa ñëw ci ñoom ñi ñibbi donte amuñu ngërëm itam xam naa ne lañ fa liggéey dana dem ba mujj mel ni am nañ ngërëm ndax sëriñ bi moo dul defar dara mu mujj ci yàqu mbiram moom li ma ci xam mooy yàlla da ko rus ba lu mu xas laal lu mën a xew rek day mujj baax ba tax na mboolem ñoo fi neelan day war na tànneef yoo xam ne fii lañ bàyyi ko loolu leer na ma xam naa kenn koo xee nekkan naag moom fii ñu ne cam ci moom ci jikko wala ci jëf de bëriwul bu fekkee am na it bëriwul maa ngi leen xamal ne yéen nag fii ngeen di liggéeyee fare ji ngeen fare Lagane war ngeen cee sant yàlla bu baax Lagane jenn daare kayo ko genn këru Sëriñ Saliou kayo ko waaye na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam ne suñu Cheikh mii nga xam ne moom ngeen di liggéeyal ci jëmmam jëmmi Sëriñ Saliou ngeen teg seen kanam ndax gannaaw moom fa Sëriñ Saliou tegoon tànkam fa la ko teg doonte jotu ko it mu ngi ko fay jéem a teg kon nun doona war a sant mel ni sëñ bi lañ koy defal loolu nag li ngeen doon ay gune ni ngeen fasoo loolu ku ne booy ñëw fasal li nga bëgg Sëriñ Saliou nag di su ko njukkalee dara lu dul nekk si jig jub ak lépp loo xamante ne bii ak jaamu yàlla bu la ca kan raw bu la ca kan man loolu des ko mën a njukkale waaye mëne su ko njukkale leneen ndax koo xam ne da lay defar goo xam ne du ànd ak fitna te lu yàgg day mujjee sa jëm bopp nga xam ne defaru nga loolu yëmbatut sëriñ bu mel ne yëmbatut kon nag sëriñ bii nga xam ne maanaam moo nuy joxoñ bi sëriñ bi doon joxoñ lu mën a xew nañ ko ànd ak moom nag rek te rafet jot ko te xam ne moom day jegewu fi am na ñu koy gis de jegewu fi de am na ñoo xam ne ñi ngi koy gis ñi mi ngi wax ak ñoom loolee nag du ma ne calaa waaye xam naa ne am na ñu ma xam ñoo xam ne wóor na sëñ bi moom dañ koy gis biir di wax ak moom waaw te loola nag la muy digle doon ab sagam lam nu bàyyi woon rek ñu ne ci loolee nag njukkale lépp nag mooy sant ko di jaamu yàlla di góorgóorlu jàng xasida ak alxuraan te yéene sa morom yëpp jàmm doomam yi kenn ku ne nga teg ko
fa nga ko war a teg warmaal ko jàppe ko kilifa te di ko liggéeyal la nga mën loolu daal buñ ko defee sunu jaan wàcc na waaw waaye Serigne Saliou nag amul morom bu leer laay wax Serigne Saliou moom ku ko bëgg a wutal morom da nga jiw kenn ku ne am murit nga ci moom buy sàkku ngërëm rek koo xam ne foofu nga teg maanaam sa digg ak moom daal na nga xam ne yaa ngi ci yoon wa waaye nag du tee nit ki buy jógee kay doomam te di def lam daan def di wax lam daan wax warees na ko mën a xoole bëti kookee ba jàpp ko topp ndigal ba di bàyyi tereem asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi tuub ci kàddu rek xam naa bëggoon nañoo xam loo ñu mën a fàttali ci sëriñ Saliou ci mujj jamono gi loo xam ne dund nga ko ak moom loo xam ne mën nga ñu ko fàttali ko ci sëñ bi. loolu moom dafa bari te yaatu waaye sëriñ bi moom maa ngi moom lan daan seq ci waxtaan ki secret du lu may wax ci télé ñu bari sàkku nañ ko waaye daa ko nanguwut waaw ndax man lam daan waxee ak man du ndamu du tiitur waaye nanguwuma ko waxe waaye li ma bëgg daal mooy xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na sa ciir fare ci moom war ngaa sant yàlla te xam ne yàlla fàttewu la te séddale la waaw góorgóorlu leen rek waaw góorgóorlu leen rek. jërëjëf kon ki ñu taxawaloon mooy Serigne Saliou Sow doon ko laaj ci lenn ci tool yi Lagane yi ak tamit diggante moom ak Serigne Saliou dégg nañ bu baax lañ ci wax kon nag mbokk yi mi ngi noonu jërë ngeen jëf mu nekkoon ak seen mbokk Mouhamed Diop ci Khelcom Net.